asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi dama dikkoon tey defal leen benn compte rendu boo xam ni ab liggéey la bu ma séqoon ak yéen. waaw yéen a ngi fàttali ko génn góor goo xam ni ci ab chaise la daan toog ñu ko daan puus muy dem ak a dikk. ngir ngeen fàttaliku ko nag faaw ma wan leen dëkkuwaayam am lu ma leen ci wax ngir ngeen mën a xam ki ma leen di wax. góor gi ma leen di wax ci néeg bii ngeen di janoon la dëkkoon. néeg bii nag ci la daan defee mboolem ay bëgg-bëggam maanaam ci la daan fanaan bu daa sangu fi la ko daan defee ndax ay tànkam sun borom da ko téye bu daa tuur ndox sax fi la ko daan defee ndax ay jafe-jafe dem ak dikk. jamonoy seddaay day metti lool ci moom ndax xadd bi dafa doy waar lool. jamonoy mbooy it day metti lool ndax ngelaw lu bari li. jamonoy nawet nag kenn du wax ak mettiwaayam ci néeg bii ngeen di gis ci góor gi. yàlla sun borom it dogal chaise ba mu daan toog doonoon chaise bu xawoon a doy waar lool puus ko da daan metti lool ndax pëne yi baaxul woon. ban demee ba yëg jafe-jafeem ñu tàllaloon sun loxo mbokki julli di ngir ñu jàppale ko mu am néeg bu mu mën a dëkk bu baax ak barab bu mën di faje ay aajoom. alhamdulillah ba jullit ñu gisee vidéo booba keroog lañu tàmbali woon di participer ba sun borom dogal nu am lu ñu def ca xaalis boobee. nu bëggoon a def compte rendu nag ngeen xam fi nu toll kon dañuy bokk déglu góor gi ci boppam insha allahu taala. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm gannaaw mooy sant yàlla jëm ci ma sant naa leen bu baax kontaan naa léegi bi def ngeen nii leen war def ngeen ma rek léegi bi nag pare na ci biir néeg bi laa toog nii alhamdulilah kontaan naa trop li des nag mooy fosse bi daal ak salle de bain finition daal mooy des kontaan naa képp ci loolu sa ñàkk rek nag yàlla moo la mën a fay man mun ma laa fay gannaaw ma gërëmee Ibou Seye gërëm Pape Dieng mi nga xam ne moo géré affaire gërëm yéen ñëpp nag ku ci bëggal sa loxo rek gërëm naa waaw sant naa baax na léegi Baye Modou comme niñ ko doon faral di waxee rek mooy néeg bi néeg la boo xam ne du dërëmu kenn moo ko tabax wala dërëmu ñaar waaye dërëmu ay mbooloo la keroog bañ amee soxla dañoo ñëw fii jël la def vidéo daal di wane sunu càkkutéef waaw suñu borom dogal ña gis numéro ba ñii di ca dugalaat di dugal ba suñu borom dogal ñu tabax ba néeg bi lépp pare na alhamdulilah comme ni nga ko waxee yaa ngi ci biir néeg bi waaw salle de bain bi moo des waaye mënoon naa bañ a des nag waaw ndax wax dëgg faaw ñu leeral ko ñi ko seqal mooy ñi doon participer dañoo jot a tàmbali ab néeg mi ngi ci bitti say boo ma génn wan leen ko ba pare maa ngi dellusiwaat ndigal ma wan leen kon bokki jullit yi salle de bain bi li tax yéggul ba tey mooy ba ñu amee dara luñ yaakaare ni mën nañ cee tabax ab néeg dañoo tàmbali woon néeg bi ñu dem ba néeg bi raser autouru lento ba mu wër yàlla dogal ñu xamal ñu ni kat fi ñu tabax néeg bi daa laal ci mbedd mi kon nu ñuy def mooy dañuy arrêté liggéey bi nu arrêté ko nag tàmbali waat néeg bu bees lañ defoon lépp ñu defaat ko bala ñu yoroon sax jotoon na jeex. waaw moom la ñu def tàmbali à zéro kër def. voilà loolu mu nekk nii nag. waaw loolu moo tax tey su fekkoon loolu amul. kon salle de bain bi day àgg. waaw. salle de bain bi moom lépp pare na zeng nañ ko ba noppi. waaw. raax nañ ko ba fi mu war a yem. moo nekk nii. waaw. léegi lii ci des moom dañ koy karole incha allah. waaw incha allah. kon li ci des mooy chaise anglaise bi. waaw. ak robinet bi ñuy sàkkoo ndox. waaw ak sangukaay bi. waaw. lavabo moom jëru ko ndax xam naa. incha allahu taala. kon nag noonu la demee. waaw. nga ñaanal mboolem ñi ci participé woon ñëpp. yàlla suñu borom nangul leen seen dërëmaan yooyu. képp koo xam ne kii daal sa ñàkk dugal nga ko ci. la nga mënoon yàlla na nga mën lu ko. amiin yaa rabbi. jërëjëf Mamadou. amiin yaa rabbi. ndax nit ki amul lu fu fanaan. dëkkuwaay boo ko amul amal dara. ndax néeg ba ma nekkoon wax dëgg yàlla santoon na jaañ lool. dëgg la. waaye bii moom damaa kontaan fi ne ma maa ngi New York. alhamdulilah moom seet na. yaa ngi New York. waaw ok noonu la. alhamdulilah. kon bokki jullit di ñoo ko bokk déggandoo. kon bokk yi ñoo ko bokk déggandoo salle de bain bi moo ngi nii tabax nañ ko ba mu yegg mat na sëkk raax nañ ko ba mu toll fi ñu war a karole kon matériel plomberie bi moo ci des ak carrelage incha allahu taala ngir góor gi man di jëfandiku ci jàmm ak salaam ci lu dul benn jafe-jafe. kon nuy tàllalaat loxo bépp jullit ngir nu jàppale góor gi mu mën a am wanag wum di suturlawoo ci jàmm ak salaam
man di dëkk ci néeg bu baax insha allahu taala mboolem lu ci waay defoon nag démb yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala nangu ak lu mu ndaw loolu yàlla na ko jural ngërëmal yàlla ak njëggalam ak ajjana ju kawe yàlla na ko yàlla defal ko njabootam yépp jaa ngeen jëf kon liggéey baa ngoog mat na waaye des na insha allah ci koo xam ne bëgg naa lebal sunu borom tabaraka wa taala ab bor rawatina ci koor gi nu toll ngir góor gi mën a mottale ak kooram ci jàmm ak salaam insha allah. taqabbala allahu minkum salihal amali wa haqqaqa allahu ma tarjuna min amali wa sajjala allahu ajran fi sahaifikum bifadli raghma ma qad kana min khalali.